سميعا صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xàq te di leen baal xàq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu mboolem kilifa diine waaye nag di nuyu mboolem kilifa aada di nuyu kilifa diine yi di ci jiital ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour macha allah moo ak njabootu maam Seydil Hadji Malick yëpp. di dem ba Touba nuyu Serigne Mountakha Bassir ak njabootu maam Ahmad Bamba yëpp noonu la ñuy demee ba Laayeen waaye di dem ba Njaasaan dem ba Canaba macha allah waa kër Cheikh na Cheikh Saddu ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar mag bi di émission diwaan bi tey ñu ànd koog suñuy mbokk waaye suñuy xarit waaye suñuy soppe di suñuy mbokk taalibe bokk kër maam Cheikh Ahmad Bamba di ay Baay Faal macha allah ñu gën ci xam ki nga xamante ni mooy Karbala jóge fële ceerax ànd ko jéeri ak ki nga xamante ni mooy béy di macha allah ñoom nag ñu ngi nekk waa kër Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa macha allah góor gu tedd googu waaye góor gu yiw googu waaye góor gu taaru googu macha allah tey nag ay lenn ci njabootam ñoo ñëw fii ci Jama TV bëgg leen wax kan mooy yonent yàlla Muhammad waaye wax leen kan mooy Cheikh Ahmad Bamba waaye wax leen kan mooy jàmbaar ji nga xamante ni tey ay njabootam waaye tey ay taalibeem waaye tey ay baay faalam ñoo teew fii di Cheikh Abdou Karim Mbacké suñu soppe suñu baay borom makaarimal axlaa loolu la ñuy nuyoo waa Jama TV yëpp di ci jiital ki nga xamante ni mooy suñu directeur Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla sàmm ko aar ko làqu ko fa yàqeegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Yaraax gi nga xamante ni foofu la ñu jógee waa Montagne 6 ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ sama bàyyi xol di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar mboolem kuy nekk ci télé bi rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar macha allah. kon nag bu ko defee dañuy jox ki nga xamante ni mooy Karbala di sunu Baay Faal macha allah di ku baax di ko oyof macha allah di taalibe tey ñu dalal ko fii sunu émission bu mag bii di émission diwaan bi sëñ Karbala ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare. ñu ngi lay fay sëñ Modou Fall. di la jox sa wàccuwaay bu baax. dëgg la ndeysaan di am kontaan si dalal bi ñu dalal. dëgg la di nga ànd ak sama gaay yi yoo xam ne. ñoom laa nekkandool. dëgg la saa yu ma leen woowee rek. ndeysaan dañuy bàyyi seen yitte yëpp. wallaay ndeysaan daanaka ñëw teewal ma. dëgg la waaw di leen sant bu baax tamit. dëgg la waaw di la sant yow tamit. macha allah invité bi ñuy invité. dëgg la ndeysaan dëgg yàlla amaana mënoon na demee neneen waaye. dëgg la nii rek la mën a ndeysaan demee rafet na lool. wallaay ndeysaan rafetlu nañ ko lool. wallaay ndeysaan alhamdulilah. jërëjëf aywa Karbala yow it ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di la ñaanal bu baax a baax yàlla sàmm la yàlla barkeel la ba bépp am daax boo fi yëkkati rek wala bépp xasida boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw waaye sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko fii ci télévision bu mag bii di Jama TV ñun nag ku ñu bëgg a seetaan mën nga ñu kan YouTube waaye mën nga ñu kan Facebook boo ñëwee ci Instagram beeg TikTok bi yëpp di ñu fa fekk ñu bégal la ci yonent yàlla Muhammad waaye bégal la ci Cheikh Ahmad Bamba waaye bégal la ci jàmbaar ji Cheikh Ibra ak ki nga xamante ni mooy seen doom di seen sët di seen lépp Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa góor ñu nekk fële ca Ndindi moom yàlla moo dogal ñu gis ko rek sopp ko te yàlla rek tax macha allah ci wilaaya gi waaye ci taar gi macha allah waaye ci xam-xam bu rafet gi ci
tegg geeg tey gi yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla gën ko fi sàmm gën ko fi bàyyi ci barke yonent bi noonu la ñuy nuyoo mbooleem dawaayir bu nekk yaraax macha allah ustaas yi ñi ngi seetaan ñi bàyyi xel bàyyiwuñu kenn ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah tey daal ku déglu rek di nga dégg ku déglu rek di nga xam kan mooy Cheikh Ahmad Bamba waaye ku déglu rek di nga xam kan mooy jàmbaar ja Cheikh Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaa kon dañuy dugg ci émission bi direct ñu bàyyi ki nga xamante ne rek mooy Karbala mu bégal mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp ci xasida moo xam ci ay bayit moo xam ci la nga xamante ne jëlee na ko ci góoru yàlla yu baax yooyu noonu wàcceel ñu ko fii ci Jama TV macha allah aywa ñu ngi bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi bégal leen ci yonent bi subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Bamba ne subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Bamba ne subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah la ilaha illallah Bamba ne subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah la ilaha illallah lamal daru la ilaha illallah la ilaha illallah lamal daru la ilaha zil jalale la ndayanu moom la ilaha illallah lamal daru la ilaha illallah la ilaha illallah lamal daru la ilaha zil jalale la akayanu moom la ilaha illallah Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah lamal daru la ilaha Karimu falilo borom ninde yanu moom la ilaha illallah Bay Karim danu la xamul woon ndage booba yawa daru la Bay Karimu falilo naruma awa fay la ilaha illallah Bay Karim sango bay murid may ki ñëpp naan ki jiitu naan Bay Karimu falilo ake balla yanu moom la ilaha illallah yanu moom la ilaha illallah la ilaha illallah namal daru la ilaha Karimu falilo nde yanu moom la ilaha illallah Bay Karimu na la daadi la daga ajek ma wala ndiwaya Bay Karimu falilo
narumana fi Jóob la ilaha illallah bay galaas tar nga ñoo jàpp jaaj ba nga yeew noo di maye narumam awa faye yëpp naan ki jiitu naa la ilaha illallah bay mure narumam Fajoom yow mbégum jaami yawa bay Karimu Faalilo yaanu moom la ilaha illallah magaleen ko bay Karimu Faalilo borom nindi woolu naa la bay Karim la ya zal jalaale la ilaha illallah la ilaha illallah Karim Faalilo la ilaha illallah Darula bay Karimu Faalilo borom nindi yaanu moom la ilaha illallah la ilaha illallah Karim Faalilo borom nindek saam yaanu moom bay Karim la ilaha Karim Faalilo borom nindek kenn nga la ilaha illallah dem ba yaara metti na Karim Faalilo teewul danga muñ ba jàlle noo bay Karim la Karimu Faalilo inde yaanu moom la ilaha illallah naaru maam awa faye Karim Faalilo borom nindek saam yaanu moom bay Karim la Karim maam Faalilo baayu sëñ Galaas la ilaha illallah xar nga baaxoti leer Karim Faalilo borom ni ndey saam yaanu moom bay Karim la bay Karimu Faalilo ko bay murid mbay la ilaha illallah bay murid Saadiq Bey Karim Faalilo sango bu seex bu nafa bay Karim la bay murid Saadiq Bey ninde yaanu moom la ilaha illallah la ilaha illallah Karim Faalilo la ilaha illallah bay Karim la Karim Faalilo yaanu moom la ilaha illallah wa qablana مكارم الأخلاق ما تاب بين بلا سقات وقبلنا مكارم الأخلاق ما تاب بين بلا سقات Seex Karimu Faalilo borom ni ndek saam doy nga noom wallaay ndeysaan baayu Seex Galas Mbàkke borom ni ndek saam kenn nga ndeysaan mooy baayu Sëriñ Xaadim mu ndaw baayu Sëriñ Baara mu ndaw
mooy raaki soxna may galas Baay Karimu Fàlliloo ndeysaan oh aw ma maqaamam di la woo waaye murit ñoo ma woo ndeysaan di tawatal te bul ñu woo saw làmmiñay woo xarnu bey te bul ma tànkam lu si ñaan ndeysaan ngir li ma bon ndayum ko añaan waaye murit ñoo la ñaan ngir nga jéggal waa xarnu bi ndeysaan Baay Karim Mbàkke boo nu joxee la nu yoroon dootu ñu def la nu defoon wallaay ndeysaan xanaa yëgoon ne yaru naan ku weddi laajal xarnu bey Baay Karim fa bal sa doomi ñépp boot ndeysaan ñoomit ñu boot di seen njaboot ko mënta boot nga jox ko mboot mbootaale mboolem xarnu bi gis suñu ndey te noo ngi raam ku ñàkk yaay day nappi maam ndeysaan bural te boot ñu ngala daam sëriñ bi geesul xarnu bi li laa ne woon dinaa ko wax saay ma yaam ñu xam mi wax ndeysaan Baay Karim jaral na may waxi wax si li nga xam ne laay feddali samay wax ndeysaan ñi ngi ñaan dellu ñaan di ñaanal Baay Karim oh suñu borom yàggal ko fee Baay Karim Mbàkke yàgg feey dëgg la yàgg fee maam te jiite ñoo yàgg fee maam te wan ñoo yàgg fee maam te digal ñoo loo ñu mës a digal am njariñ ñi koy defal ndeysaan Baay Karim Mbàkke oh suñ la xamul woon tey fu ñu jëm amaana xam la moo tax ñu ñëw ndeysaan ñun si sa keppaar la ñuy noyee Baay Karim Mbàkke jërëjëf ñun santati nañ Baay Karim wallaay ndeysaan ngir ñun ay payooru sëñ Fallu nañ aywa macha allah Karbala santati nañ Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaa mboolem waa Yaraax ñi ngi lay bége ñi ngi kontaan bu baax ñi ngi jotee message yi fu ne macha allah ci baat bu neex bi waaye nag ci sikkar bu dal beeg tey te ku la dégg rek xam ni wax dëgg fa neex yàlla préparé nga sa bopp waaye préparé nga émission bi parce que ñun fii duñ fi indi n'importe qui kuñ fi indi rek am nga cër ci yoon wi kuñ ci indi am nga cër ca kër sëriñ ngay tagg yonent yàlla Muhammad nag nekk ndaw te tagg yonent bi dafa am lu mu laaj tagg yonent yàlla Muhammad dafa am lu mu làmbool waaye nag tagg yonent yàlla Muhammad dafa am ay critères yi nag mooy comme ni nga xam ni nii nga koy defee macha allah ci dal waaye di ko def ci tey waaye nag di ko def ci xam-xam wéeru nag ci góor yàlla nga xamante ni tey fii jamono ñàkk wéeru ci moom wóorul ku mel ni Cheikh Abdou Karim Mbàkke moom mi nga xam ni dafa yar ay taalibeem ba ku leen gis rek xàmmee leen ci nangu liggéey waaye nag ci nangu doon taalibe waaye nag ci nangu wàccee seen bopp macha allah ba ku leen gis rek ràññee leen ñu gis nga nekk Yaraax nekk ay ndaw di tagg yonent bi Karbala mën nañ la laaj ban année nga commencé di tagg yonent yàlla Muhammad jëmale ko ca kër Serigne Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaa waaw onze kalimaat taamaati min sharri maa xalaq wala hawla wala quwwata illa billah daanaka loolu moom soo ma si laajee damay sawar trop dëgg la tontu si dëgg la ndax suñu tàmbali moom daanaka mun naa wax ne yàgg nañoo tàmbali waaye mënuñoo jàpp at bi dëgg la ngir ba ñuy tàmbali dañoo doonoon ay tout tànk dëgg la ñu soso woon si benn daayira boo xam ne mooy tasawut si xaar ñu nekk si ak suñuy yaay ak suñuy papa ak suñuy maam dëgg la suñu mësaan di dem Touba ñun ñoo nekkoon tout tànk bi nga xam ne ñooy toog ci oto bi daan sikar ndeysaan daanaka ba ñu demee ba xàmmiliku nag di commencé téye micro daanaka mu ngi tombeek ay 2005 si lañ tàmbalee nag téye micro di tudd yàlla ndeysaan waaw 2005 si ngeen tàmbalee téye micro di tudd yàlla waaye nag ngay def lu jafe ci ndaw parce que mënoon nga yor sa baat bu neex waaye jëmale ko feneen waaye ñu gis la nga jëmale ko ci yonent yàlla Muhammad waaye jëmale ko ci mag ñu baax ñi buñ nee wax mag ñu baax ñi nag dañ ciy cité kenn di maam Cheikh Ahmad Bamba moom mi nga xamante ni tey dafa jël turam tappale ko turu yonent yàlla Muhammad foo ne sëñ Bamba rek ne xaadim rasul bu bëgg yonent bi loolu
bind ci yonent bi la nga xamante ni waxuma góor yàlla dina ko gaaw a bind waaye dina doon lu jafe te lépp lu mu bind ci yonent bi lu wér la boo demee ci téere bi di nga ko fa fekk ñu gis nag nga nekk ci yoon woowu waaye nekk ci tariixa boobu nag waaye di roy kenn ka nga xamante ni ku roy ci moom mucc waaye ku roy ci moom raw di Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa nga sopp ko loolu di tagg yonent bi wax nga ko lu dagg morom ba la fekki te montre yu baax yëpp ñoo bokk heure parce que ndaw ëllëg mooy dooni mag comme ni nga ko waxee bi ngay débi ay ndaw ngeen di ànd ak seeni yaay waaye di ànd ak seeni maam waaye di ànd ak seeni mag di dem Touba ngeen nekk ay ndaw di tagg yonent bi tey loolu dem ba màgg tey Yaraax amul kuréel boo leen dul dem te duñ leen ràññee amul tamit foo leen taxaw te ñemewoo leen wane seen bopp ci talent bi ci baat bu neex bi macha allah waaye ci xam-xam bu rafet bi kon su ma la déggee rek Karbala day wax ni daal ndaw sababam mooy muy sabab lu baax ngir bu màggee loolu mën ko wuy ji tey mën naa ne li ngeen doon sabablu di ko ut tey macha allah loolu tey moo leen wuy si ba tax na ngeen di tagg yonent bi macha allah ñi ngi ñuy réclamer nag ñu ngi naan ñi ngi ñuy woo rek mënuñu jot numéro bi ku ko bëgg a woo mën nga ñu woo ci 78 116 82 38 78 116 82 38 boo ci wootee rek di nga mën a jot dugg ci émission bi mën a wax ak mbokk yi tedd yi waaye wax ak mbokk yi baax yi waaye wax ak suñu invité yi nga xamante ni tey daan nañ invité ay Baay Faal waaye nag tey daf cee raw tey mbégte lañ yëg parce que suñu bopp lañ fi andi wax dëgg fa ne xel dañoo andi suñu bopp fii su ma nee suñu bopp lañ fi andi nag mooy waa Yaraax gi nga xamante ni fa lañ dëkk kër yi diine yëpp nekk fa Yaraax boo ñëwee tey da nga naan yonent yàlla Muhammad bu doon wàcc Yaraax lay wàcc parce que chaque jour ka jëfee rek da ngay dégg kuréel yi tijaan yi bu ñu nekkee fii murit yi nekk fii xaadir yi nekk fii laayeen yi nekk fii di tagg yonent bi macha allah ba boo fa ñëwee rek dugg ci rek di nga gis beneen xar kanam ci Yaraax loolu nag yàlla na yokk te yàlla na yàgg yàlla sàmm ñu yàlla dooleel ñu kon xam naa rek dañ lay bàyyiwaat Karbala ci am daax yi neex yi wax dëgg fa ne xam ne duñ la bëgg sax dog parce que li ngay wax dafa neex parce que lu dagg morom ba lay fekk lu jóge ca xol rek ca xol lay delluwaat macha allah kon ñu bàyyi la rek nga yëkkatiwaat quelque am daax bégalee ko mbooleem ku lay seetaan macha allah aywa kon su ko defee rek ñu tàmbali ko ndeysaan sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan di la xaaraan ak ñaan sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan di la xaaraan ak ñaan se Bamba ñoo ngi lay dagaan di la xaaraan ak ñaan sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan di la xaaraan ak ñaan sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan ñu di la xaaraan ak ñaan yow mi sa xol amul ka ñaan ko gis defal ko yërmande sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan di la xaaraan ak ñaan ñoo ngi dagaan si Mustafa mi nekk maar wa Safa ak ki am ndi Mustafa ngir yàlla jébal xarnu be sëriñ bi noo ngi lay dagaan di la xaaraan ak ñaan Mbàkke dangay borom mi mboot te sa njaboot tawandi loo nga dellu def ma àndal pareen may lambu joowal xarnu be sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan di la xaaraan ak ñaan te bul ma tàngam gam lu si ñaan ngir li ma bon doy ko añaan waaye murit ti ñoo la ñaan ngir nga jëndal waa xarnu be baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum. aleykum salaam borom Jamaa TV. maman Abi Sagna maa ngi lay nuyu di la waaw ziar Modou maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar bu wér sama mbokku taalibe yooyu tax ma dugg. wallaay ndeysaan ñoom ñoo tax nga dugg barke Alaaji Fàllu Mbàkke. yaay booy foo ñuy woowee maa ngi lay woowee Zak Mbaaw. yaay ana waa Zak Mbaaw ñëpp a ngi leen di bëggee ñu ngi ñuy jàkkaarloog yéen. ah maman Abi Sagna ñu ngi kontaan ci sa woote bu baax a baax a baax man a xale boobu laa bëgg mu dégg ma. Karbala maa ngi lay ndeysaan dégg, mi maa ngi lay dégg. Karbala. mi ngi lay dégg yaay ndeysaan barke Alaaji Fàllu Karbala yaa sama ji rek laay wër. wallaay Ndeysaan. ndeysaan mooy Njóobu Afiya. wallaay Ndeysaan. ndeysaan man maa joolaa seen Fàllu. dëgg la ndeysaan
di leen bëggee lu bare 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 billaay ñoo gën a bég. di leen ñaanal gudd fan ak wér amin amin yaay booy. lu ngeen dëkk yàlla na ngeen ko daan ci barke Serigne Touba allahumma amin waay yaay booy. Karbala Mbacke dëgg Balla la. yàlla na leen yàlla sàmm amin amin yaay. amin barke sa yaay. turandoo amin yaay. kontaan naa lool wallaay yaay ñoo la gën a comprendre. mu di yow yaay sama doomu xol loolu la yàlla dogal ndeysaan. barke Serigne Fallou Mbacke wallaay ndeysaan yaay booy. yàlla na la yàlla sàmm amin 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 yaay booy. dafa leen cet ci barke Seydina Mouhamed sangu sangi amin amin yaay booy amin yaay barke booy. Serigne Touba amin yaay booy. barke yàlla Karbala kontaan naa de wallaay ñoo ñoo la gën a gën a bég kontaan yaay yaay booy. booy. man ma waxal tam yóbbu Afia am na meer bëgg Fallou bu la bëgg wallaay mu rek laay topp wallaay yaay booy wallaay yaay booy. barke yàlla jërëjëf barke yaay yonent bi billaahi jërëjëf yaay. yal na leen yàlla sàmm yaay jërëjëf amiin, yaay amiin, ndeysaan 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 jërëjëf ndeysaan xam nga yaay lii dafa daw yaram ndeysaan mi ngi tóor ay xéewal Ndeysaan, moom dafa bëgg sëñ Fallou tey ma ni ko yaay waa kër sëñ Fallou yi laa invité de mu ne tey nu mu mën a def rek dinaa dugg moom ma baa Ami Sagna borom Allemagne borom Zangbaaw yal na la yàlla defal jàmm Amiin, yow yaa gën ci man baax ci man kenn du yow ci man yaay booy yal na sa jàmm yàgg ndeysaan dinaa fexe nga xamante Karbala incha allah bu ñëw ba Zangbaaw taggal la sëñ Fallou waaye nag taggal la doomam ji nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaa macha allah jërëjëf kontaan nañ yaay yal na sa jàmm yàgg ay wa ñu bàyyi la fi nga nekkoon Karbala. ñoo ngi dagaan si Moustapha mi nekk Marwa ak Safa ak ake am ndel Moustapha mi yàlla jégal xarnu be salaamaaleykum. salaamaaleykum ay waay déglu téléphone bi bàyyi télé bi. salaamaaleykum. aleykum salaam soxna si ñi ngi lay nuyu di la ziar. Karbala Mbacke waaw Balla soxna si. waaw maa ngi lay nuyu maa ngi lay nuyu bu baax di la def sa wàccuwaay tur bi ak foo ñuy woowee. Yacine Ndiaye nga xam ndeysaan Yacine Ndiaye. foo ñuy nga woowee xam waaw foo ñuy woowee. fi nga ñëwoon barki démb nga xam ah. moom la waaw waaw ñu ngi lay déglu bu baax. mais Abdou dafa allo yaay doo déglu ma ni doo dégloo da ngay dégloo téléphone bi bàyyi télé bi. waaw maa ngi lay dégg Karbala déggante bi moo neexul bi ngi lay dégg. Karbala bi ngi lay dégg. maa lay dégg yaa yaay ñëwoon fii barki démb rek di jàngal sama mi Anta Ndiaye dëgg la yaay booy ah dëgg la lu wér kay nga wax ku ma jot de Karbala waaw man la waaw yaa ñëwoon fii barki démb di jàngal sama doom mi Anta Ndiaye ci nga xam dëgg la yaay booy dëgg la ànd ak sama doom Pam Magor Mbaye dëgg la yaay booy ñu ngi kontaan ci yow rek waa nga xam ñëpp ñu lay bëggee bilaay maa gën a bëgg maa gën a bëgg parce que yaay booy sëñ Fall ñu ngi lay bëggee ñu ngi lay bëggee ñu ngi lay ñaanal yàlla rawal kay yaay booy kontaan nañ ci yow bu baax Karbala waaw ñu gën a bëgg de jërëjëf yaay booy macha allah xam nga jox la xam jaw allo. moom day bëgg di seetaan boppam di dégluwaat li muy wax parce que aywa xam naa dina ñëwaat déjà xam naa moom dina ñëwaat incha allahu rabbi aywa bu ko defee Karbala fi nga nekkoon am na solo ñu bàyyi la nga ñëwaat ci incha allah agage am di Moustapha mi yàlla jébal xarnu be sëriñ bi noo ngi lay daagaat di la xaaraan ak ñaan yabul ma tàggam lu si ñaan ngir li ma bon doy bu añaan waaye murit yi ñoo la ñaan ngir nga jégal waa xarnu be sëriñ bi ñoo ngi lay daagaat di la xaaraan ak ñaan waa dewal dina ñëwaat incha allah ñoo ngi dagaan si Moustapha mi nekk Marwa Safa agaake am di Moustapha mi yàlla jébbal xarnu be waaw Badiane waaw Badiane ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi waaw ñu ngi lay dalal su émission bu mag bi di émission diwaan bi fii si Jama TV waaw Badiane ñu ngi kontaan bu baax a baax ci li nga dugg ci émission bi de dëgg la dëgg la ndeysaan waaw maa ngi leen dugg ñu ngi lay fay bu baax ñu lay fay di leen ziyaare bu baax a baax wallaay ñu ngi delloo ziar Badiane di la wax nag Modou Fall waaw sama doom ju baax la ndeysaan dëgg la ndeysaan Badiane jaw ma yaasin man yaayam ma bokk baay dëgg la ndeysaan Badiane maag baayam ñoo bokk ndey
dëgg la ndeysaan. ndax yaayam dëgg la. baayam bi ko jur dëgg la bàjjan. ak sama baay bi mu jur dëgg la ndeysaan. seen ñaari waajur a bokk ndey ak baay dëgg la bàjjan booy. muy aaraan ak Matar Fall dëgg la ndeysaan. ngay doonay fële ay sa jaag ak mëndungu ay sa jaag wallaay ndeysaan wallaay bàjjan. Babacar ay sa jaag ndeysaan. teen mën na boog teen ma xadi saak dëgg la ndeysaan naar dëgg la. waaw Ablaye Jaw la ñu wooyee sa baay ndeysaan. Alsaan Jimbe yaayam dëgg la ndeysaan. Alsaan Jimbi gaye ko jur ndeysaan. Jimbi gaye Binta Jóob wallaay bokk ndeysaan. ndey ak baay Binta Jóob a jur sama yaay dëgg la ndeysaan. yaay doonay xalaat si gay mu sën mbooj dëgg la ndeysaan. maar gay mu sën mbooj dëgg la ndeysaan. sën mbooj xari daaro tañ ndeysaan ndeysaan bàjjan. maraale sa Jóob ba day Jóob mu saa mbi loor wallaay ndeysaan man nga bàjjan. bokk ak Ayda Jonga dëgg la ndeysaan. ah yow waalo koo fa daggalul kër wallaay ndeysaan. du am wallaay bàjjan kontaan naa. yaay borom ju Dakar dëgg la ndeysaan bàjjan. yaay borom xare wallaay ndeysaan bàjjan. maa ngi lay siyaare bu baax a baax ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. di la wax ne émission bi yàlla bu muy sa mujj émission allahumma amin bàjjan amin bàjjan. yàlla na nga dund ba am ci télé yu mag yi allahumma amin bàjjan amin amin barke bàjjan. Sëriñ Babacar allahumma taalibe Seex amin bi jërëjëf bàjjan kontaan naa. maa gën a kontaan si yow yàlla na la Jaw yàlla fay. waaw sa bàjjen moom yaasu de ngi nii jërëjëf bàjjan maam Yaasin maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. waaw waaw jërëjëf bàjjan ñooñu samay bàjjan lañ. waxoon nañ ni ma sooy def émission rek dinañ dugg ndeysaan waxal la lu baax. ñoom ñooy sama bàjjan di sama bàjjan Saaka Fall macha allah bu baax bu bëgg nit bëgg ay mbokkam ànd koog sama bàjjan maam Yaasin Fall ñoom ñooy sama bàjjan yàlla na seen jàmm yàgg ci barki yonent bi maa ngi leen di kontaanee bu baax yàlla defal leen jàmm sàmm leen sàmm seen njaboot ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay wa ji jël ki nekk ci ligne bi bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu delloo ziar ba. tur bi ak foo ñuy woowee. Aliou Thiaw Yaraax. Aline Thiaw Yaraax. aywa Aliou waaw waaw Yaraax. Aline Seyna Aline. waaw ñu ngi ziar ba. waa ñu ngi lay dalal bu baax a baax. Kër Bala bi ngi lay déglu. waaw Fall. Aline maa lay ziar. waaw delloo ziar. bàyyi nga am jàmm baax. ndeysaan. waaw ñu ngi sant yàlla wér kay. alhamdulilah yàlla na sant yàgg. naka bëgg tey baay. waaw sant sëñ Tuubaa wér wér. lépp jàmm. waaw alhamdulilah ñu ngi sant bu baax. waaw ñu ngi teewlu émission bi de. waaw gis nga. ah. waaw gis nga noonu la. waaw ñu ngi teewlu saa ngi nii xam jox la ko maas. dëgg la. waaw sëñ Karbala. waaw Masamba. yaa rek magal baay. waaye fii la waree fal. waaye naka mu nag baay. waaye sant ko tedd ko bu baax a baax a baax. waaw ñoom lay dëgër. waaye billaay fii la waree fal. waaw yow taw feex la. waaw am nañ mbégte bu baax de. waaw loolu la baay. waaw kër baay ñaan rek yàlla gën a wéral baat bi baay. amiin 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 amiin. yaa ma gën a xam yoo ko ba wër yow doon fa woon rek. waaw waaw xamante ne amiin. yaa ma gën a xam. jërëjëf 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 jërëjëf. waaw yëngal ak yëpp. jërëjëf jërëjëf. aywa jërëjëf macha allah ah ñoom ñi ngi Aline Thiaw ñi ngi doon wootee fële ca Yaraax di nuyu bu baax a baax nag ñi ñuy kal ci Facebook bi ah ku ci mel ni Mbaye Seck ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Murit Ndiaye bu baax a baax Birane Sarr ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax macha allah Murit Ndiaye tamit encore une fois ñi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ñoom ñi ngi ñuy kal bu baax a baax di teewlu suñu émission jëwriñ Pape ah jëwriñ Pape macha allah ñi ngi lay nuyu bu baax a baax ah maman Abi Sagna moom tamit kenn du moom ci ñun Moussa Kouyaté moom tamit ñi ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar Birane Sarr moom tamit ñi ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp ñi ngi ñuy topp ci li nga xamante ni mooy YouTube bi yàlla xam na ni message yi sax dafa bare mënuñu lire yëpp macha allah mais ñi ngi bëgg ñi ngi kontaan bu baax a baax ci Karbala ci li nga xamante ni moom lay yëkkati fii seddal suñu xol loolu laal ñu nag parce que ñun ay taalibe Cheikh lañ taalibe Seydil Hadji Malick la waaye ku laal Cheikh Abdou Karim Mbacké rek sama yaram dafay yëngu parce que moom dama ko sopp rek te yàlla tax macha allah moom ak Serigne Babacar si bu kàbbaroo ñoom ndeysaan dafa leen sopp rek te yàlla tax moo tax boo leen laalee rek sama xol dafay yëngatu macha allah kon Karbala ay wa ñu bàyyi la fi nga nekkoon. soo bëgg ma ñëw rek. tey moom yaraax gépp yëngu de soo bëggee bàyyi ñu nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw maa ngi salaam. soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi delloo ziar bu wér. tur bi ak foo ñuy woowee.
Ngaaxam sama mami Ndiaye Ngaaxam. ah Ngaaxaan ana waa Ngaaxaan. ñëpp a ngi fi ñëpp a ci jaam. aywa soxna ma bi ñu ngi lay dalal bu baax Karbala bi ngi lay dégg. waaw di def ay seede ci Karbala rek. ndeysaan ndeysaan. Karbala suñu mbokkum taalibe la Baay Faal bu baax. wallaay wallaay ndeysaan. wax dëgg yàlla nit ku baax la. dëgg la yéen ma gën suñu baax. li xam si moom lépp mënuñu ko wax mu ngi koy wax tey fani fanaan. wallaay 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 ndeysaan. am trop suñu xel moo tooy wër na yàlla. dëgg la ndeysaan. bari ci démb la ma doon def takk. ah bi ma ko yëgelee takk bi même pas 2 jours. dëgg la ndeysaan. bu déplacé yaraax ba fii. dëgg la ndeysaan. billaay wallaay def ci ay sant yu neex. wallaay wallaay ndeysaan. di taw féex ci kar fu yéene daal la fi ci karee. wallaay wallaay ndeysaan. kon Karbala ñu ngi koy ñaanal. allahumma amiin waay amiin amiin. li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. amiin amiin amiin. sa kaw sa kanam rek. amiin amiin amiin. waa kër gi ñëpp a ngi nii taxaw fu nekk yaa ngi bëgg a wax ak Karbala wóor na yàlla mais réseau bi la rek. wallaay wallaay wallaay. xaar ma jox ko nday. dëgg la ndeysaan. allo. allo soxna Ndeye. maaleykum salaam. maa lay siyaar mbaa nga am jàmm. ñu ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah Karbala émission bi neex na trop. jërëjëf ndeysaan. jërëjëf. macha allah yal na ko yàlla jëmale kanam. amiin amiin amiin. nday ka nga xam. amiin waay. Karbala dañ koy bëggee rek. man moom dama koo bëgg sama xol fépp ñu ci kër rek maa ngi fa. ñëpp a ko bëgg yéen a baax ndeysaan. rek ndeysaan. waaw. waaw. ñu ngi koy ñaanal sa kaw sa kanam rek. amiin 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 amiin. merci waay. jërëjëf. aywa jërëjëf merci beaucoup waa Ngaaxaan ah ñoom ñi ngi bég bu baax di kontaan ci invitation bi ñu invité Karbala comme seede yi ñu wax ci moom nee nañ ku tag mën tagg yonent bi la waaye ku disponible la tagkat yonent bi nag noonu nga war a mel da nga war a modeste da nga war a disponible da nga war a nekk nit ka nga xamante ni da ngay oyof tànk loolu waaye nag fuñ la woo nga dem fa ngir yonti yàlla Muhammad te boo demee la nga fay def bu ci gis sa bopp parce que la ngay wax dëgg fa ne xel la ay góor yàlla yi tedd ñoo ko bind te bañ koy bind dañ cee sonn tëju bind ko jëmale ko ci yonent yàlla Muhammad macha allah moo tax nag ñi ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm sëñ Karbala yow tey foo dugg rek baax na. tey ñun duñ la fi woo di waxtaan ak yow dañoo bëgg nga bégal ñu ci jàmbaar ji. est-ce que. tey nag dina doon problème diggante ni ak téléphone. ak téléphone wax dëgg fa ne yàlla salaamaaleykum. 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 allo. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. aywa. waa tur bi ak foo ñuy woowee. allo. HLM. HLM ana waa HLM noo tudd. Aliou. Aliou ana waa HLM. ñu ngi fi. aywa ñu ngi lay dalal bu baax sëñ Karbala bi ngi lay déglu. bisimilah. bisimilah. waaw. waa da ngay dégloo téléphone bi bàyyi télé bi. pour déggante bi mën a neex. waaw pour dégg waaw. ñu ngi si jàmm. ñi ngi sant bu baax aywa ñi ngi lay dalal ci émission bi. waaw yéen foo leen nekk. waa ñi ngi nii ci émission bi. aywa DG xam naa moom dina ñëwaat macha allah parce que déggante bi moo neexul. Karbala aywa ñu bàyyi la. suñu dëgg. naka foofu. suñu xarit. dëgg la ndeysaan. suñu Abdou Aziz Dabakh. ndeysaan macha allah ñu ngi HLM. ñun moom dañ koo bëgg. dëgg la ndeysaan macha allah. lu ñu am lu ne rek maanaam ñun moom dañoo bokk ci moom. dëgg la moo tax ndeysaan fu ñu mën di dem rek. aha daanaka dañuy dugg foofu. dëgg la ndeysaan suñu mënee dugg laayeen tamit fu ñu mën di dugg rek. wallaay fu mu yomb rek. foo mën a dugg maanaam duggal rek mën nañu nañ jëkkanteeg heure bi rek sëñ Karbala. ndeysaan. aywa. yàlla xalifa di lamp ngor loo bañ mu tiim la day leeral lii la yàlla def bay min di maxnaawoo Xilaafatan. waaw xilafate yaay doon ay fa ndeysaan Di ma xanaa. xalifa yaa doon xilaafa ji yaa yor mboolem tarixa yee maam xol bee fees macha allah macha allah Karbala. bëgg naa fa dem waaye xol bee bëgg nga fa dem waaye fees xol bee fees te lu dagg rek borom ba lay fekk macha allah. xam naa bu ko defee dañuy jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. ay waay salaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi ziare ba. sëñ bi ñu ngi lay delloo ziar tur bi ak foo ñuy woowee. ba am ngeen. ñoo ngi leen jëriñ Pape Magor Mbaye ngaa xam. ah Bambay maa lay ziar. waaw ngaa xam. ay Ngaa ñu ngi lay xam, ñu waaw. ngi lay déglu bu baax ci émission bi Karbala bi ngi lay waaw déglu. ñu ngi koy ziare ba sëñ Karbala. dëgg delloo la mi ziar ngi lay Bambay delloo maa lay ziar ziar bu baax. wér. di ziar ñi nga àndal
dëgg la ndeysaan. di ziar ñooñu la invité ci Jamaa TV. wallaay wallaay ndeysaan. di leen ñaanal yokkute seen bi dem ba doon ay télé yu mag a mag a mag. amiin waay amiin sëñ bi. di la ñaanal yàlla baat bi wér lool. amiin waay. ci barke Sëñ Tuubaa. amiin amiin. miftaaxul janna gi nu bokk te Cheikh Mouhamadou Yadaali waral ko tamit de. ñëpp am nañ ci ak seede goo xamante ni. da nga koo jëf ci ñoom. dëgg la. ndax ngaa xam sori na loolu. ndax da ngay ñëw ba ngaay mexe jëlaat oto doog a ñëw ngaa xam. kon foofu sori na. foofu du fii. dëgg la. te luñ la woo da ngay bàyyi li nga jàppoon yëpp ñëw fa. dëgg la ndeysaan. digal mbokku taalibe yi. dëgg la. mbégte moomu nag moo tax moom buñ la invité moom ban yëg ko. ñun def den dugg seedeel ko. seedeel la ko seedeel ko ñuy diglu télé bi yëpp. dëgg la ndeysaan. kon di la ñaanal jàmm bu baax a baax. amiin amiin jëwriñ amiin jëwriñ. di ñaanal waa télé bi yëpp tamit. jàmm ak xéewal ak tawfiir. amiin jëwriñ amiin jëwriñ. te bul fàtte suñu sang bi Cheikh Mouhamadou Yadaali nga tàggal ñu ko bala ngaa dem. incha allah ok jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. waa nga xam yëpp a ngi seetaan télé bi. jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax a baax. di bégee bu baax jërë ngeen jëf jërëjëf nga xam ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi teewlu bu baax di rafetlu invitation bi. waaye di rafetlu seen doom ji seen rakk ji seen mbokku taalibi bii ñu dalal fii ci Jamaa TV macha allah aywa Karbala. kon dugaatal ñu ci góor gi waaye si Ahmad Bamba wàccal ñu ci jàmbaar ci Serigne Fallou Mbacké. wàccal ñu tamit ci doomam ju tedd ji waaye doomam ju baax ji Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa waaye nag mënuñu wax fii ba génn te duñu laal sama góor gi Cheikh Saliou Mbacké. borom julul borom jàppandal borom jowaat nga carat xay ga góor gi nga xamante ni dafa toog rek fayte woo waaleykum salaam ku ñëw mu dalal la yëkkati teraanga gi mu am defar la tey Cheikh Saliou Mbacké moomu wax dëgg fa neex yàlla jamono bàyyi na ko xel waaye ndaw ñi bàyyi nañ ko xel rawatina nag sama mbokk jigéen ñi saali xaati macha allah aywa bu ko defee ñu bàyyi la fi nga nekkoon Xadim Rasul nee na su may bind aras dafay jaayu malaaka ya naan salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam xanaa waaye rax dinañu woote nag sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la waaw tur bi ak foo ñu woowee Touba ngaa xam Touba ngaa xam ana waa Touba ngaa xam ñu ngi si jàmm ñi ngi lay dalal bu baax a baax suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi tey ñu dalal seen doom seen rakk seen xarit sëñ Karbala waaw sëñ Karbala waaw sëñ Basiru nee ko jëwriñ Basiru moo la woo waaw mi ngi lay maa ngi lay dégg bu baax ñoom ñuy tuub bu baax say jéegul dëgg la ndeysaan ñoo ko bokk dalal bi am na solo bu baax a baax macha allah wallaay ndeysaan te xam ne suñu jëwriñ jooju kenn la si ñun dëgg la ndeysaan démb rek la fi jógee yaakaar naa ba ci dem yàggul semaine bi jeexagul dëgg la ndeysaan waaw suñu benn yaay faal bu yoo xamante ni si jëwriñ la bokkoon moom lañ doon fas soxna ndeysaan te ñoom moom it duñ ko woowee ndeysaan dañuy yéen rek laay dugg billaay yow moom amul nangam ngeen may fay amul ñaari junni ngeen may fay heure bu ñu ko woowee daal si ñun lay yàggee dëgg la ndeysaan kon dañ koy ñaanal rek fa mu bëgg a yegg si turu yàlla wi yàlla suñu borom yeggale ko amiin amiin daanaka nag dañoo mënul wax ju bari nag moo tax wax ji day dañ koy xaw a gàtt kontaan nañ jërëjëf jërëjëf kontaan nañ jërëjëf aywa ñi ngi bég di kontaan bu baax aywa ñu bàyyi la fi nga nekkoon Xadim Rasul nee na su may bind aras dafay jaayu malaaka ya naan kii du nit rek xanaa kii mayami ëpp naa Xadim Rasul nee na su may bind aras dafay jaayu malaaka ya naan kii du nit rek xanaa kii mayam yi ëpp na Xadim Rasul nee na su may bind aras dafay jaayu malaaka ya naan kii du nit rek xanaa kii mayam yi ëpp na Xadim Rasul nee na su may bind aras dafay jaayu malaaka ya naan kii du
nit rek xanaa kii mayam yi ëpp na ku tedd gi nee na su may bind aras dafay jaayu malaaka ya naan kii du nit rek xanaa kii mayam yi ëpp na Xaadimu Rasuul nee na su may bind aras dafay jaayu malaaka ya naan kii du nit rek xanaa kii mayam yi ëpp na bu ñu ñëwee tey fi si Ndar géej Allah santaati Maam Bamba daal mooy li nu war ndax képp ku fi baax moo la defar sa ñaari raaka yaa fa Ndar Xaadimu Rasuul nee na salaamaaleykum salaamaaleykum allo allo. waaw soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar kooku Ousseynou la. ah kooku Ousseynou. waaw man la yaa booy waaw moom la fo tur bi ak foo ñu woowee allo waaw. na ngeen def. waa ñi ngi fi rek tur bi ak foo ñuy woowee ah Yaraax. ana waa Yaraax Yaraax montagne ñu ngi fi rek. waa ñi ngi lay dalal bu baax sunu émission bi tur bi waaw. Fatou Morone la. ah soxna Fatou Morone ñi ngi lay dalal bu baax a baax si émission bi waaw. Ousseynou mi ngi maa lay ngi leen déglu di sant bu baax. waaw ma ne. waaw man maa yaay Ousseynou. ndeysaan yaay booy ñi ngi kontaan bu baax si li nga dugg waaye ci li nga waaw woote xam naa kontaan rek moo tax ma woo leen. dëgg la ndeysaan yaay booy ñoo la gën a kontaan waaw kii Modou Fall xam nga nit ñoo bokk koñ. dëgg la yaay booy wallaay ndeysaan ñoo bokk koñ de wallaay dafa baax rek xam nga def mu def lii mu def. dëgg la ndeysaan ak yëg-yëg rek xam nga. wallaay ndeysaan wallaay yaay booy ba ma leen di ñaanal rek nag. amin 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 waaw li ci yoonu maam Xaadim Rasul bi allahumma amin yaay amin amin yàlla dinañ ko yàlla jàppale. amin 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 ñoom ñëpp ak suma ñaari doom yooyu. wallaay yaay booy jërëjëf yaay booy ñaari xale yu yaru la man ñaari xale yu yaru la ñu dëgg la ànd ci lépp. ndeysaan ñaari surowaale yi waaw ñoom ñooy ànd ci lépp di xàccandoo di dóorandoo. waay dëgg la yaay booy yal na leen yàlla jàppale. amin amin yaay ak sëñ Fall mi ñu yaakaar. amin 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 yaay yal na leen yàlla jàppale bu baax ci li ñu bëgg. amin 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 yaay mënoon nañoo toog Yaraax rek di def la nga xamante ni nekkul noonu. wallaay ndeysaan jërëjëf yaay booy waaye ñu ngi sant yàlla bu baax. jërëjëf jërëjëf yaay yàlla fiir leen ci lii. jërëjëf jërëjëf yaay ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf yaay ñu leen di ñaanal nag ci kaw ci kanam rek nag. merci beaucoup yaay jërëjëf waay waaw xaar ma jox la sa maam bi da ciy barkeelu. dëgg la ndeysaan waaw xaar ma jox la sa maam bi da ciy barkeelu. dëgg la aywa waaw salaamaaleykum. na waaleykum ngeen def. salaam Diop. ana mbokk yi. ñu ngi fi rek ñu ngi si jàmm bu baax a baax jërëjëf waay. jërëjëf yaay booy kontaan nañu de. ñoo la gën a kontaan nañu kontaan dëgg yàlla. wallaay ñoo la gën a yal na kontaan ci yàlla def barke. allahumma amin yaay booy amin amin ah wolof njaar yi ne kewal du tëdd doon jëbët. dëgg la ndeysaan wallaay maam booy kewal du tëdd doon jëbët maamam de maa ngi moom. dëgg la su doon ca jamono yi léegi dañu naan da koy doxal. dëgg ah yàlla tere na ko yonent bi wax ci lii. moom temps ba baa ci laa yemale. mu tax naan sax ci ñu bon ci lañ ci man. wallaay ba wallaay ñaari xale yi ñëw ci kër gi. ñu ne ñu ngoog sa loxo. dëgg la ndeysaan ba léegi tegguñu dara seen loxo fuñ la gis jox nañ ma teraanga jox nañ ñëpp cër. dëgg la ndeysaan dina am lu baax de bu soobee yàlla. amiin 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 yaa booy. yaay liggéey na sa fas ba sa fas si gërëm ko. dëgg la noppal wan ginnaaw. dëgg la góorgóorlu bu baax rek. incha allah jërëjëf yaay kontaan naa ci loolu jërëjëf jërëjëf. jërëjëf jërëjëf macha allah aywa mi ngi doon ñoom ñi ngi leen di béggee di leen kontaanee di sa waajur ndeysaan ngay def émission mu woote xol bi sedd loolu muy wax lu rafet lii waaye mu yor kàddu ñaan ak kàddu cant kàddu ngërëm macha allah sunu xol sedd na wax dëgg fa neex yàlla sunu mbokk Baye Fall yi daan nañ ñëw waaye tey daf cee raw parce que mooy ni ma ko waxee rek sama njëlbeenu wax tey sunu bopp lañ fi andi macha allah moo tax bi nga ñëwee gis nga Sénégal gépp yëngu nañ di kontaan ci sa teew
ak sa teewal parce que li tax ma ni sa teew biñ la woowee ñëw nga fi nga war a ñëw waaye nag la nga fi yëkkati ak la nga fi waxtaan moo tooyal xol lépp macha allah moo tax ñëpp a ngi woote di wane seen mbégte waaye di wane seen cofeel waaye di wane la nga xamante ni nag macha allah moom mooy seen yëg-yëg bi ñu am ci yow kon nag ñooñu amoo seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ci barki góor gu tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul kon bu ko defee rek ñu bàyyiwaat la nga ma daaxaat aywa Cerno ga jiitu woon fa Ndar ge ma ngay njurol moom daal gay ne gu ngar tàngoor fa aw tàngaay bu tar ñu naan ko buy del sañ kakar Xaadimu Rasuul nee na sumay bind aras dafay jaayu malaaka yana kii du nit rek xanaa kii mayam gi ëpp na asalaamaaleykum. waaleykum salaam waaye yéen a ngi ci jàmm. ñi ngi sant bu baax soxna si na nga def ziar naa leen Modou Fass. waaw tur bi ak foo ñuy woowee Mala Mame Diarra Sarr. soxna Diarra Sarr maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar delloo ziar lu bari sax. ñi ngi kontaan bu baax ci sa dugg si ñoo gën a kontaan sama rakk jooju. dëgg la ndeysaan Karbala ndeysaan sama rakk xol bi barki Serigne Touba. dëgg la ndeysaan ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. amiin amiin Diarra Karbala. Mbacke Balla Karbala ziar nañ la. delloo ziar wér kay Mame Diarra te kontaan nañ ci émission bi moom. jërëjëf ndeysaan sa kaw sa kanam rek ci lu baax. amiin ñu bokk lépp kontaan naa. dëgg la ndeysaan xaaral ma jox la Khady. waaw ndeysaan mooy dagg. asalaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi leen di ziar. ñu ngi doon leen ziar bu baax man la Khady Diouf soxna Karbala. soxna si yow moom boo woote woon tooñ aywa ñu ngi lay dalal bu baax maa ngi leen di ziar baax a baax. di la ziar wér kay bu baax alhamdulilah di am mbégte bu baax ci émission bi. dëgg la ndeysaan ñoo gën a kontaan am na moom lu baax rek lay am ndax daa bëgg jabaram. dëgg la ndeysaan kenn bañul jabaram yooyu bëgg na ma yoroon na ma. dëgg la ndeysaan yàlla na yow rek ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu ci bëgg rek yàlla na ko àggaleeg sagoom. amiin ci baax sëñ Sall mi ñu yaakaar. allahumma amiin waaye amiin waaw sëñ Sall bi rek laa koy ñaan. incha allah moom lay tëjee bu neexee yàlla. incha allah. jërëjëf merci beaucoup. dëgg nañ. jërëjëf. aywa macha allah ñoom ñi ngi doon woote fële ca Yarax di allo. waaw Modou Fall. waaw soxna Diarra. kontaan nañ de kontaan nañ. billaay ñoo leen gën a kontaan macha allah. yow moom kenn du yow moom. yéen a baax rek ndeysaan. yaa bëgg la xam sa kaw sa kanam nag. amiin ñu bokk lépp ci barke. yàlla guddal seen fan yéen ñëpp wër cër yi. amiin. bu ku nekk li nga xam ne moom nga bëgg sa xol boobu yàlla may la te mu gën ci yéen. allahumma amiin soxna Diarra. kontaan nañ lu bari sax. jërëjëf merci. kay jërëjëf waaye merci beaucoup. aywa jërëjëf merci beaucoup macha allah. kooku soxna Diarra Sarr la doon wootee fële ca Yarax an montagne 6 lakkal ma loolu nag sama lakkal la loolu Diarra saa ma ko rombee mu wax ma dara moo tax duggam fii nag dañ ciy bég dañ ciy kontaan di nuyu waa kër ga yëpp ñoom sunu grand Pape Sarr ñoom sunu rakk Khadim Sarr ñoom ñëpp mboolem kuy yeewoo ci kër ga rek ak soxna Khadim mi fi génn léegi di soxna ci Karbala ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di gërëm waa montagne 6 bàyyiwuñu kenn ñi bëggoon dugg te dugg ñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla bu baax a baax kon xam naa nag waxtu bi xaw nañoo xoj parce que ñun suñu émission bi wax naa ko ni xajul ci heure xajul ci jour xajul ci benn guddi dañuy jàppaat beneen émission ba nga xam ne dañ koy yaatal parce que man dama bëgg boobaa xii ni dañuy ñëw kuréel bi ñëw ko defee man yooyu daf may yëngal plateau bi jax incha allah kon tey dañ doon kii rek dañ doon lancement rek film bi ñëwul mais xam naa ni dañ fi dellu si waat indi kuréel gi indi waat daayira bi indi xii ni ñu bégal ñu si sëñ Fallou Mbacke waaye bégal ñu nag Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq kon ñu jël kii nekk directeur bi rek macha allah salaamaaleykum allo waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw maa ngi ziar Modou da ngay day. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak foo ñuy woowee. waaw man la Basirou Yarax laay wootee. Bas ñu ngi lay dalal sunu rakk Basirou ñu ngi lay dalal bu baax si émission bi. waaw yéen ñu jàmm baax a baax.
ñi ngi si jàmm bu baax sëñ Karbala bi ngi lay déglu. waaw Karbala mënu ma ñàkk ba ñëwaat ndax comme sama nit la. sama seex la sama lépp la. wallaay ndeysaan. borom baax la barke Rasulullah. dëgg la ndeysaan. lu ma yëgle balaa ba baax kii kat day ñëw ba si man ne ma parce que lii laa def lii ak lii ak lii ak lii. dëgg la ndeysaan. am na teel ma ko yëg damaa ñëw kii wax ma moo tax ma ne xam moo woote kon. dëgg la ndeysaan wallaay ndeysaan. lu mu bëgg moo xam ne yàlla na yàlla defal. amiin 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 amiin. borom baax la yéen ñëpp ay borom baax ngeen yàlla jàppale ñëpp. amiin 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 amiin. waaw jaajëf Karbala. sa kanam rek. amiin amiin. jërëjëf jaajëf de Baye. jërëjëf. ok jaajëf. merci beaucoup sëñ Bas moom Bas sunu rakk la bu baax di xale bu yaru macha allah xale bu bëgg doomu aadama di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla sàmm ko bu baax di wax ni daal tey mbooleem kuy Baye Fall te nekk yaraax yaa ngi bég waaye mbooleem kuy taalibe Cheikh Ahmad Bamba mi ngi bég di ci gërëmaat bu baax a baax jëwriñ Moodu bu baax a baax ak ñoom Serigne macha allah ñoom ñi nga xam ne taalibe Cheikh Abdou Karim Mbacke lañ macha allah ñu ngi leen di sant bu baax ak ñoom Pape Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ni rek xam naa fi moom waa kër borom daaru yi nag dinañ leen fi dalal waaw ñoom xam naa ni ñi ngi may dégg suñu ma déggee rek ñu jéem a contacter ak Elimane indi leen fii waa kër borom daaru ñoom buñ fi ñëwee sama xol dina sedd loolu sama gars yi baax yooyu macha allah salaamaaleykum allo waaw waaw ñu ngi delloo ziar tur bi ak foo ñu woowee waa Touba nga xam ñoo woote waaw Touba nga xam waa Touba Ngaabu ana waa nga xam waa Touba Ngaabu waaw nga xam waaw baax na ñu ngi lay dalal bu baax si émission bi do siyaare Karbala baax a tur bi xam waa nga xam ñu ngi siyaare baax ñu ngi lay delloo ziar baax a baax Karbala bi ngi lay dégg ci kontaan bu baax a baax si mbégte bi ñoo gën a bég ñoo gën a kontaan waaw ñu nga rakk ki mën a anta borom ceet ji dëgg la ndeysaan maa rek bu góor boobu maa lay woo nii dëgg la kay di kontaan bu baax ñu la ñaanal tamit jàmm amiin na taxaw nga ñu baax a baax a baax dëgg la ndeysaan yàlla yaa defal la jàmm amiin nga xam gépp kontaan nañ nga xam gépp kontaan nañ ndeysaan dëgg la parce que Karbala Mbacke Balla waaw jëriñ Bésir waaye sama taalal bi kan ñu ma koy mayaat bul wax dara incha allah rabi maire bi bëgg naa nga mayaat ma ko benn taalif ma jàpp bés rek naa la woo waaw incha allah rabi amul problème yàlla lay yàlla taxaw waay ak mboolem jullit waay amiin jëfal waay jërëjëf macha allah ñi ngi kontaan bu baax a baax di nuyu bu baax Maymouna Gueye moom tamit mi ngi bég bu di baax di kontaan Sidi Laay moom tamit mi ngi bég bu baax a baax di kontaan Moussa Kouyaté moom tamit mi ngi bég bu baax a baax di kontaan ñoom ñëpp ñi ngi jot seen message fu ne di wane seen kontaan waaye rek di wane seen mbégte bi nga xam ne am nañ ko suñu invitation bi ak suñu invité bu tedd bi waaye suñu invité bu màgg bi waaye suñu Baye Fall bu tedd bu set bu civilisé bi di Ousseynou Karbala Ousseynou nag man moom wax dëgg fa neex yàlla boo tuddee Ousseynou nag sama xol dafa sedd parce que damaa am ñaari seex yu góor Ousseynou ak Assane Ousseynou nag nekk sama xarit waa nekk sama lakkal macha allah moo tax nag wax dëgg fa neex yàlla maa ngi bég maa ngi kontaan bu baax salaamaaleykum allo allo soxna si ñi ngi lay nuyu di la ziar salaamaaleykum waaleykum salaam na ñi ngi fi rek tur bi ak foo ñuy woowee wala Maymouna Gueye foo ñuy woowee maa ngi dëkk benn tali Maymouna Gueye maa ngi gis sa message léegi ñi ngi lay kontaanee bu baax di la dalal ci émission bi waaw maa ngi kontaan si émission bi wallaay ñoo la gën a kontaan yéen a ngi si jaam ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah maa leen di ziar bu baax ñi ngi lay delloo ziar waay sama jëkkër yu baax yooyu Ousseynou ak kii ndeysaan may soxna may yéen waaw dëgg la ndeysaan kontaan naa trop bilaay ñoo la gën a kontaan li ngeen di ut yal na leen ko yàlla defal amiin ñu bokk lépp waay kontaan nañ trop jërëjëf ñoo la gën a kontaan waaw jërëjëf Maymouna waaw merci beaucoup jërëjëf soxna Maymouna Gueye doon wootee fële ca mënu ma wax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax waaw sëñ Karbala daanaka waxtu bi de waa régie bi ñuy signalé ne ñu des bareetul dara comme ñu bàyyi la rek laal benn 2 minutes ci sëñ Fallou après ñun joxe kàddu bu mujj waaw kon aywa kon xanaa fu nekk 1 minute ngay laal aywa ñu téye téléphone bi aywa Seex Fallu la Yàlla faale na ko faalewul
Alaaji Fallu bu leen ko faale Yàlla Fallu la Yàlla faale na ko faale Alaaji Fallu la faale wul Alaaji Fallu bu leen ko faale badalana al-islam wal kufra ma wa bi nasiihati li kulli sama yaqutu bi zahir wal batil man ataaghuni lahi fi kulli zaman khidmatu anil khuyubi azabat wal istiqamatan wa safwan wa abad Fallu la Yàlla faale Alaaji Fallu la Yàlla faale nañ leen ko faale ku faale wul Alaaji Fallu Mbàkke bu leen ko faale Alaaji Fallu Mbàkke pisi foor yi ñuy sol Mbàkke yaa nu koy jal koo ci gis la muy sol lépp day woloore néegi ñax yi dem nañ taaxi foor yi ñëw naan léegi sax dañuy ñooñ ay ginaar di reer Alaaji Fallu Mbàkke yaa di sam si soo daan Alaaji Fallu Mbàkke Fallu yàgg nga daan nga lambi soo daan Mbàkke ñoo ngi lay siyaare Alaaji Fallu Alaaji Fallu Mbàkke Seex Fallu Mbàkke lawlaa ka Seex Fallu lawlaa ka Seex Fallu lawlaa ka Seex Fallu Fallu la Yàlla faale nan leen ko faale ku faale wul Seex Fallu bu leen ko faale Yàlla Fallu la Yàlla faale nañ leen ko faale leen ko faale ku faale wul Seex Fallu bu leen ko faale Yàlla Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande ya Bamba Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande Mbàkke yaa moom jaam ñi Mbàkke yaa moom jaam ñi borom yërmande Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande am na soppe Sëriñ Saaliw Mbàkke soppe Sëriñ Saaliw Mbàkke borom njowaan ga ca ron xayda ba mooy borom yërmande Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande Yàlla Xelkom bi woote na Xelkom bi woote na yaa ngi dugg leen ku ci dugg dem may Sëñ Saaliw jàlle la Baay Sal borom ñàpp ndal mooy borom yërmande Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande Mbàkke yaa moom jaam ñi Mbàkke yaa moom jaam ñi borom yërmande Baay Sal Mbàkke yaay borom yërmande Mbàkke yaa moom jaam ñi Mbàkke yaa moom jaam ñi borom yërmande Masha Allah yaa moom jaam yi yaay borom yërmande Baay Sal Mbàkke Masha Allah ñu ngi bég di kontaan bu baax a baax di sant bu baax di gërëm bu baax a baax nag di leen yëgal waa daayira Muhibbiina bi nga xamante ni moo nekk fële ca Table Ferraille ñoom ñooy def seen tàkkusaan bu baax Masha Allah di le 10 novembre Masha Allah di ci woo ñëpp bu baax a baax kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj Masha Allah. waaw damay santaat bu baax rek. dëgg la di santaat Sëriñ Tuubaa di santaat suñu wasila nga xam ne mooy suñu buntu si yoon bi muy Cheikh Abdoul Karim borom makaarimal axlaaq di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi jërëjëf ak ki nga xam ne mooy jëwrinam si kër gi te mu uuf ñu ñun ñëpp muy Alaaji Baye Mourine Mbaye Sadikh bi mu boole ñoo ki nga xam ne mooy Cheikh Bouna Fall di leen ñaanal ñoom ñëpp suñu borom yàggal leen fi taxaw leen bu baax a baax jërëjëf daanaka sama kàddu gu mujj mooy dëgg la damay gën a ñaaxaat tout tànk yi rek Masha Allah ñu xam ne maanaam mbir mi daanaka lii la moo fi des jërëjëf si li nga xam ne mooy jaamu yàlla jërëjëf ñu gën a góorgóorluwaat gën a jàppaat gën a laxasaayuwaat xam ne amuñu lenn lu dul lekk maanaam baatu laa ilaaha illallah bi ñu sellal ko
te ñu gën see nekk rek waaw di santaat ñi nga xam ne ñoo fi doon woote wallaay muy ndeysaan waa Touba nga xam wallaay ak waa Yaraax yëpp ndeysaan waa HLM ak bàyyiwuma yëpp, kenn macha Allah, waaw jërëjëf. su ma limee rek damay juum Macha Allah, jëwrin Fall jërëjëf. maa ngi koy siyaar Jërëjëf. jëwrin Aline Thiaw mi nga xam ne jërëjëf ak sama yaay ak sama soxna maam Diarra Sarr Jërëjëf. ñoom ñëpp maam su ma limee rek damay Macha juum Allah, jërëjëf, mbooleem kontaan Yaraax ak ki bëgg a wooteeg te woote wala wallaay ñëpp rek ndeysaan, jërëjëf. maa ngi leen di siyaar ak sama gaay yu baax Jërëjëf. yi nga xam ne ñoom laa àndal Jërëjëf, ba ma leen Macha wooyee Allah. tànkam lu ñu benn yoon jërëjëf yàlla ak yàlla fay sama gaayen sama xarit muy Macha Allah. Iliman Iliman sama maa ngi koy ménagère. siyaar waaw maa ngi koy Macha siyaar Allah, bu baax a jërëjëf. baax ak sama ñaari xarit yi fi jóge woon Jërëjëf, fan Macha yi Allah, passé jërëjëf. muy Modou Aliou Maam Seye. ak Aliou Seye Ndeysaan, maa ngi leen di Macha siyaar Allah. ndax ñoo yombalal mbir mi incha ñoo allah boole fi ngay Iliman jaaree tàkk kay kon incha nag allah maa ngi leen di siyaarwaat jërëjëf di Macha siyaar waa Allah. Yaraax yëpp su ma limee rek damay juum Jërëjëf, Macha ku si Allah. nekk rek jàppal ne yaa ngi may déglu yaa ngi may seetaan waaye maa ngi lay Karbala. siyaar jox la sa jërëjëf loxo jox la jërëjëf sa Karbala. wàccuwaay jërëjëf di jégaluwaat ñu baax a bég di baax kontaan bu baax a baax ala azimoo laylal wiladata isbatan isa lam yakun naxwal arami xuddulu loolu boo ko déggee rek di leen yëgal tàkkusaan bi nga xamante ni waa daayira Muhibbiina nekk fële ca table feeraay ñoo koy def le 10 novembre macha allah di ci woo mboolem dawaayir waaye di ci woo mboolem ku bëgg yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz Bourane Cissé mi ci xam-xam bu wax rafet bi moo koy taxawee El Hadj Cheikh Omar Sall moom mooy nekk ci wàllu animation ba di ci woo mboolem ku bëgg yonent bi waaye di ci woo mboolem ku naan ashadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rendez-vous le 10 novembre yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant ñëpp bu baax di gërëm ñëpp mboolem ku bëggoon woote wala mboolem ku dugg rek ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant waa Yaraax bu baax a baax di sant sama yaay di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla sàmm ko yàlla aar ko laq ko fa yàq yeggul ci barke yonent yàlla Muhammad di nuyu Iliman Diouf bu baax a baax waa Jamaa TV yëpp ñi ngi leen nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di santaat bu baax a baax sëñ Karbala ci macha allah ci invitation bi ak émission bu neex bi di leen gërëm bu baax di nuyu bu baax waa Union Yaraax bu baax di leen sant di leen gërëm di nuyu waa Bés du Ñàkk di leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu ki nga xamante ni mooy sama cheikh sama xarit Pape Modou Ñaar soldaaru Baye Jamil waaye soldaaru Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha moom Pape Modou maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu soxnaam su tedd soxnaam su baax soxnaam maama macha allah ñu ngi koy sant bu baax di la gërëm di leen jox dig daje ajjuma bi ñëw ci beneen ustaas wala ci yeneen nabiyee di ñaan yàlla yàlla ñu yàlla may dégg ak topp may ñu fekk ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. صلوا على المصطفى يا كل من سمع